yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Mama Koundoul saf na sàpp ci yéenekaay ñu xëyandool L'Observateur nañu mooy ndaw si ñu doon wax naan dafa réeroon ay mbokkam te ba muy dem dafa yóbbaale woon ëmbub juróom-ñeenti weer moom xale bu jigéen bi di Mame Fama Koundoul ñu naan ko Mama wala Mame Penda L'Observateur ne nañu feeñ démb ca Castor fa la feeñe ci kër benn femme bu ñu naan Umu Ndaw fa la ñu ko fekk moom Umu Ndaw xam le ne keroog talaata ci guddi ca la fekk kii di Mama Koundoul mu tëdd ci boori Senelec bu Castor mu jël yóbbu këram li jaaxal ñu bari ci mbiri Mama Koundoul L'Observateur nee nañu mooy nee nañu ba muy dem dafa yóbbaale woon ëmbub juróom-ñeenti weer waaye ba ñu koy gisuñu ci moom ëmb ba mu yóbbaale woon gisuñuy doom ja mu ëmboon ba ñu ko gisee jël ko yóbbu ca police di ko enquête la mu wax enquêteur L'Observateur nee nañu mooy daf na leen dama xëy di doxante am benn watab 4x4 bu ñuul bu gaare samay tànk ñeenti nit wàccee ci oto ba am lu ñu ma sotti ca laa nelaw ñu jël ma dugal ma ci seen oto dem ak moom ñooñee ñoo ma assisté ba mu wasin liir bu jigéen gaañi jël xale bi dem ak moom loolee mu wax lépp nag L'Observateur nee nañu ba ñu seetee ba ci biir gis nañu ne dara du ci dëgg Mama Koundoul day kàcc ëmbul woon wasinul te it kenn kidnappé wu ko libération nañu moom ndaw si di Mame Fama Koundoul ginnaaw bi mu feeñee yóbbu nañu ko démb ci hôpital ngir doon vérifier grossesse ak accouchement bi mu doon wax waaye gaañi gisuñu dara ci moom nag nee na enquêteurs yi ñi ko kidnappé ca rond-point bu gàddaay fa la ñu ko jëlee dugal ko ci 4x4 bu ñuul yóbbu ko ci benn tabax bu yeggul fa la ñu ko assisté ba mu accouché wasin bébé bu jigéen gaañi jël liir ba yóbbu moom ñu sànni ko ci mbeddi Castor yi enquête dina kay nañu ana liir ba ciin fuqul ba nul kubéer ga ca nekkoon jugeewu fa yax ba ca newoon dem mbiri teenam xel mu soreek xol bu jeex ku leen bëgg a gis guddi ñu toll demal Fass Boy Le Quotidien yu ci xët mu njëkk Fass Boy ma ngay dund naqar wu tar lu ëpp juróom benn fukki doomi aadama yu dëkk ca dëkk ba ñoo ñàkk seen bakkan ci gaalu looco gi teere ca Cap-Vert am na it geneen gaal gu ñu yéenekaay bi nañu ma nga déparé woon ca Fass Boy soowe nañu ko ca Maroc dëkk bii di Fass Boy Le Témoin mi ngi ñuy xamal ne tàngoon na jër démb ci ngoon intifada la ñu fa dund ne ginnaaw bi ñu yëgee ne gaal gi déparé woon Fass Boy feeñ na waaye lu ëpp juróom benn fukki doomi aadama faatu nañu ci ay manifestation ñu amoon ca dëkk ba ñenn ci askan wa Le Témoin ñu nee nañu ñoo doon ñaawlu ak a naqarlu li ñu jàpp ne état bi da leen a seetaan ba ñuy wër seen bokk yowoon ca gaal ga moo waral ba ndaw yi dëkk ba dem taali service régional de la pêche ba fa nekk caxat-caxatee école bu dëkk ba marché bu dëkk ba tool bi nga xam ne ki jiite comité local de pêche ba moo ko moom tool boobee sax journal bi nee nañu ñi doon manifester dañu ko caxat-caxatee gendarmerie bu Tivaouane bi leen bëggoon a arrêté yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne yëf yi da leen a ëppoon ni loxo ba dañoo mujj wuti renfort ki ñu doon laam-laamee ndax loxom dafa laale ci faatuk Fallou Ndiaye di xale juróomi at bi ñu fekkoon ñu ray ko ci seen kaw terrasse kër tantam jiñ ci doon tudd Les Échos nee nañu am na ay mbir yu enquêteurs yi gis di ay éléments yuy setal tante ji ci coow li bi ci njëkk mooy bi ñu borné téléphone am localisé ko gis nañu ne newul woon fa ñu faatee xale bii di Fallou Ndiaye ñaareel ba di moom tante ji gëj na ca kër ga ndax dafa amoon problème ak jëkkëram ba dellu woon ca këri parents L'Observateur nañu enquête baa ngi wéy ci polisu Guédiawaye convoqué nañu démb Pape Ndiaye mi bàyyu xale yi convoqué Ami Diagne mi jur taawam convoqué Seynabou Sarr mi jur xale bi ñu faat convoqué nañu it Nogay mi nga xam ne jamono ji moom mooy sëy ak papay xale yi certificat Sarr de mort bi hôpital Idrissa Pouye def la ca nekk L'Observateur mi ngi ñu koy yeggee ñu yegg ci journal Source A mi ñu xëy yeggee ay xibaar ci Ousmane Sonko ma ca kaso ba bil yéenekaay bi kenn ku jege lool njiital parti Pastef la woon moo wax waa Source A ci diggante fukki fan ak ñeent jàpp fukki fan ak juróom ci weeru août état de santé bu Sonko dafa gën a compliqué mu ne leen it Ousmane Sonko loof na loof goo xam ne bu mujjee réanimation du ma bett mbetteelu bànneex am na ci lamb ji sunu lamb xëy na dañu xibaar ne combat bu mag taxaw na muy combat Reug Reug ak Bombardier 24 décembre ci la ñu koy bëre